salaamaaleykum grand Pam Ngagne Ousmane Sonko bu fekkee ni mënu leen koo waxal lu baax ngir yàlla ak yonent bi ngeen koy waxal li mu wax nii ngeen fi defoon naan Ousmane Sonko moo ni ku dee sa yaay juraat ay nit ñu mën a fen jël loolu tas ko ci koo xam ne dafa ni woon xale yi nee nañ ku dee sa yaay juraat te fii kenn du fi dee ngeen jël wax ji dagg ci li leen neex di ci def émission di ci def lu leen neex. est-ce que jotul tamit grand ngeen xool xam ne Ousmane Sonko yàlla moo ko may lii ngeen noppalu ko quoi mais nag li nga wax ni du dëgg Ousmane waxul ni dafay boycotté TFM déedéet Ousmane dafa ni yéen ñi may xeex pare leen xam ni man it dinaa leen xeex bu ngeen delloo ci ginnaaw loolu moo indi problème ak Macky Sall résistance képp ku koy def mooy ñi ngi lay néewal doole mais ku ñuy néewal doole mooy résister lu tax yéen da ngeen di génn wax Ousmane Sonko ay at Ousmane Sonko bu génnee wax leen benn fan après ngeen ne tey ngeen dee quoi donc yéen waruñu leen a critiquer quoi mais yéen rek yéen a war a critiquer waate quoi ah Ousmane nga ne lii mënu ci am ndam mais grand Ousmane Sonko TFM mosu koo may ndam Ousmane lan la ko fi TFM chargé wul lan yow bu dee xeexoo ko man d'accord naa mais waa émission jàkkaarloo bi taxoon Ousmane Sonko def sortie bi mais lu ne lañ koy wax ci plateau boobu Bouba Ndour mooy directeur programme bu télé bi mais bu ñuy xas Ousmane Sonko di ko wax lu waxi ñaaw ci koo xamante ni li topp ci ginnaawam kenn xamul lu mu toll ci biir réew mi ak ci biti réew mu am ay doom ñuy dem école di jàngi mu am jabar am yaay am ay mbokk lu leen neex ngeen koy wax moom benn yoon la lay wax ngeen tey ngeen dee bu ngeen ko mënta waxal lu baax ngir yàlla ak yonent bi ay waxam bu leen ko déformé dellu leen ci ginnaaw Ousmane Sonko li indi moo gatsa loolu rek war na tax ngeen xam ne Ousmane ku ko def mu def la mais du tëb di defe loolu mooy dëgg Bougane Gueye Dany boo waxul lu ko neex ci teleem dalay dàq waxuñu ngeen wax lu favorable président Ousmane Sonko mais nga wax li nga xamante ni mooy dëgg ngeen teg ko ci éthique ak déontologie Bouba Ndour jàpp na ni dañoo laal Youssou Ndour Ousmane Sonko li ngeen koy waxal lépp xanaa moo amul ay mbokk xanaa moo amul ñu ko bëgg Bouba Ndour di génn di jooy ñorul mais garaawul ñun on comprend nañu respectante joxante cër ay waxi jàmbur ngeen bañ ko déformer wax ko selon moom ni mu ko waxee Ousmane ku ko def dalay def Ousmane nekkul sénégalais la pur sang nag sénégalais pur sang bi la ci dëkk bi juddoo fi màggee fi xam li fiy daw bu baax a baax ba pare yor nguur nag xam lépp c'est que ñun ñii rek ñoo mën a xam loo xamante ni tey jii nii mënuñu koo wax ci ay internet sakatuma la président Ousmane Sonko grand ñun ñii rek laa la wax barki Seydina Muhammad xam nañ loo xamante ni mënuñu ko wax ci ay internet billaahi wallaahi wal kitaabi sakatuma la moom président Ousmane Sonko xam na lépp wala moom xam na li ci ëpp dañu respecté te joxoon de cër bàyyi waxu président Ousmane Sonko bi ñuy déformé fi may tëjee vidéo bi mooy son excellence le président Bassirou Diomaye élection locale dafay am 2027 man de wax dëgg yàlla Pikine bii nga xamante ni am nañ 4 morts ci manifestation yi am 132 détenus am ay blessés yu dul jeex man am naa kersa wax dëgg yàlla li ñu waxante woon ak ñoom que ñi rey seen doom yi dinañu leen jàpp dinañ ci ibbi enquête ba léegi tegaguma ci bët man rus naa dem ci famille 132 ex-détenus Pikine fii di leen wax naan leen ñëwaat nañ pour ngeen fal ñu man rus naa ko bu dee amul benn enquête jàppuñ ci kenn man moomu doomu dëkk bi sama ngor mayu ma loolu ma dem ko ñu Modou Gueye sama booy boo xam ne day ñëw fii suñu kër sama booy ñu yar ko Macky Sall boom ko ba tey amul enquête tey mën nga jubale Sénégal yëpp mais ba àdduna di tukki man mënoo ma jubale ak waa APR ñoom Macky Sall loolu moom président mënoo ko réussir barki Alxuraanu Karim même boo fi tegoon 50 ans mënoo ko réussir li taxoon ñu fal dafa bokk ci réduction des comptes ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi ñu jàpp leen tëj leen kaso ñu génnee alalu réew mi ñi nga xam ne dañ leen a rey ñu xam kan ak kan a leen rey te nga yàgg cee wax man foofu rek laa lay xaar sinon Ousmane Sonko sax dafay am kersa jàkkaarloo waat ak population bi te 80 mois yi leeragul quoi yow rek yaa ñu mën a dimbali ci loolu ñu xam kan ak kan moo def lii balaa élection locale yi di ñëw ndax man am naa kersa wàcc ci terrain bi di leen ko ñëw Modou Gueye Ousmane Sonko bu fekkee ni mënu leen koo waxal lu baax ngir yàlla ak yonent bi ngeen koy waxal li mu wax nii ngeen fi defoon
naan Ousmane Sonko moo ni ku dee sa yaay juraat ay nit ñu mën a fen jël loolu tas ko ci koo xam ne dafa ne woon xale yi nee nañ ku dee sa yaay juraat te fii kenn du fi dee ngeen jël wax ji dagg ci li leen neex di ci def émission dañu def lu leen neex. est-ce que jotul tamit grand ngeen xool xam ne Ousmane Sonko yàlla moo ko may lii ngeen noppalu ko quoi mais nag li nga wax nii du dëgg Ousmane waxul ni dafay boycotté TFM déedéet Ousmane dafa ni yéen ñi may xeex pare leen xam ni man it dinaa leen xeex bu ngeen delloo ci ginnaaw loolu moo indi problème ak Macky Sall résistance képp ku koy def mooy ñi ngi lay néewal doole mais ku ñuy néewal doole mooy résister lu tax yéen da ngeen di génn wax Ousmane Sonko ay at Ousmane Sonko bu génnee wax leen benn fan après ngeen ne tey ngeen dee quoi donc yéen waruñu leen a critiquer quoi mais yéen rek yéen a war a critiquer waate quoi ah Ousmane nga ne lii mënu ci am ndam mais grand Ousmane Sonko TFM mosu koo may ndam Ousmane lan la ko fi TFM chargé wul lan yow bu dee xeexoo ko man d'accord naa mais waa émission jàkkaarloo bi taxoon Ousmane Sonko def sortie bi mais lu ne lañ koy wax ci plateau boobu Bouba Ndour mooy directeur programme bu télé bi mais bu ñuy xas Ousmane Sonko di ko wax lu waxi ñaaw ci koo xamante ni li topp ci ginnaawam kenn xamul lu mu toll ci biir réew mi ak ci biti réew mu am ay doom ñuy dem école di jàngi mu am jabar am yaay am ay mbokk lu leen neex ngeen koy wax moom benn yoon la lay wax ngeen tey ngeen dee bu ngeen ko mënta waxal lu baax ngir yàlla ak yonent bi ay waxam bu leen ko déformé dellu leen ci ginnaaw Ousmane Sonko li indi moo gatsa loolu rek war na tax ngeen xam ne Ousmane ku ko def mu def la mais du tëb di defe loolu mooy dëgg. Bougane Gueye Dany boo waxul lu ko neex ci teleem dalay dàq waxuñu ngeen wax lu favorable président Ousmane Sonko mais nga wax li nga xamante ni mooy dëgg ngeen teg ko ci éthique ak déontologie. Bouba Ndour jàpp na ni dañoo laal Youssou Ndour Ousmane Sonko li ngeen koy waxal lépp xanaa moo amul ay mbokk xanaa moo amul ñu ko bëgg Bouba Ndour di génn di jooy ñorul mais garaawul ñun on comprend nañu respectante joxante cër ay waxi jàmbur ngeen bañ ko déformer wax ko selon moom ni mu ko waxee Ousmane ku ko def dalay def Ousmane nekkul sénégalais la pur sang nag sénégalais pur sang bi la ci dëkk bi juddoo fi màggee fi xam li fiy daw bu baax a baax ba pare yor nguur nag xam lépp c'est que ñun ñii rek ñoo mën a xam loo xamante ni tey jii nii mënuñu koo wax ci ay internet sakatuma la président Ousmane Sonko grand ñun ñii rek laa la wax barki Seydina Muhammad xam nañ loo xamante ni mënuñu ko wax ci ay internet billaahi wallaahi wal kitaabi sakatuma la moom président Ousmane Sonko xam na lépp wala moom xam na li ci ëpp dañu respecté te joxoon de cër bàyyi waxu président Ousmane Sonko bi ñuy déformé fi may tëjee vidéo bi mooy son excellence le président Bassirou Diomaye élection locale dafay am 2027 man de wax dëgg yàlla Pikine bii nga xamante ni am nañ 4 morts ci manifestation yi am 132 détenus am ay blessés yu dul jeex man am naa kersa wax dëgg yàlla li ñu waxante woon ak ñoom que ñi rey seen doom yi dinañu leen jàpp dinañ ci ibbi enquête ba léegi tegaguma ci bët man rus naa dem ci famille 132 ex-détenus Pikine fii di leen wax naan leen ñëwaat nañ pour ngeen fal ñu man rus naa ko bu dee amul benn enquête jàppuñ ci kenn man moomu doomu dëkk bi sama ngor mayu ma loolu ma dem ko ñu Modou Gueye sama booy boo xam ne day ñëw fii suñu kër sama booy ñu yar ko Macky Sall boom ko ba tey amul enquête tey mën nga jubale Sénégal yëpp mais ba àdduna di tukki man mënoo ma jubale ak waa APR ñoom Macky Sall loolu moom président mënoo ko réussir barki Alxuraanu Karim même boo fi tegoon 50 ans mënoo ko réussir li taxoon ñu fal dafa bokk ci réduction des comptes ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi ñu jàpp leen tëj leen kaso ñu génnee alalu réew mi ñi nga xam ne dañ leen a rey ñu xam kan ak kan a leen rey te nga yàgg cee wax man foofu rek laa lay xaar sinon Ousmane Sonko sax dafay am kersa jàkkaarloo waat ak population bi te 80 mois yi leeragul quoi yow rek yaa ñu mën a dimbali ci loolu ñu xam kan ak kan moo def lii balaa élection locale yi di ñëw ndax man am naa kersa wàcc ci terrain bi di leen ko ñëw Modou Gueye wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf.